asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem ku topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen ñuy siyaare ñëpp bàyyiwun kenn xam naa ne waa diaspora bi moom sonn nañ ndax xam naa ni lii nga xam ne moo xewoon ci Sénégal kenn ku ci nekk yaa ngi ci doon am sëg tiitaange ndax lu mel ni bu amee bu coow xasee jóg rek yaakaar naa ni ñiy yàq dañuy ëpp ñuy defar te man xam naa ni politique moom lu lëndëm la moom politique lu lëndëm la xam naa ne baat bi nag wuy na boroomam wuy na tamit turam politique am na ñoo xam ne nii ba fii may wax ak yow nii ñu amam njàng lañ ñu muus lañ ñu yew lañ nga xam ni mënoon nañoo dugg ci politique dugg na ci politique ndax seeni waxi waajur moo tax dugg na ci politique te bu dee am njàng am nañ ko bu dee xam-xam bi am nañ ko lum ci mën a doon rek am nañ ko waaye dañoo déggal seeni waajur ba tax dugg na ci politique la tax dugg na ci politique nag xëy na loola yëpp duñ ko mën a wax fii ci publiquement lenn li dafa nekk loo xam du nekk lu ñuy génne waaye la waral lépp ak nam fa demee ba tax dugg na ci ñoom mën nañoo wax lépp publiquement waaye am na ci yoo xam ne kenn du ko wax publiquement moo tax képp ku ci nekk na nga fexe rek na nga fexe ba li ngay jox sa njaboot lew na nga fexe tamit bay jubal na nga fexe ba réew mi nga xam ne ni dañ laa jël teg la ci seen kanam na nga sédd ñi la jël teg la ci seen kanam ña nga leen sédd bu baax a baax a baax a baax boo ko deful perte nga perte xam nga perte àdduna gañ la ak perte ñii gañee ngi gañe ñii perte ngi perte waaye mënuñu koo xam bala ñu koo xam rek dañ fee dëddu jóge fi àdduna loolu la de li naan gañ ba perte loolu du hasard de àdduna gañ la ba perte bi fi nekkee rek loo ci mën a jublu ak foo mën a jëm ak lu mu mën a doon na la leer ni yaa ngi gañe wala yaa ngi perte yaa ngi koy xam de voilà kon nag yaakaar naa ni nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax amaana nag politique comme niñ koy waxee ak comme niñ koy defee am ci ñoo xam ni nii daanaka mën naa ne dafa am lu lalu ci ginnaaw te loolu ñoom bëgguñu koo def moo tax duñ ci dugg adduna ak li ci biir jarulu leen ko mais ñi nga xam ne nag xamuñu dara ëllëg seen yoon ci ëllëg ñoom moom daf leen di jaral lu nekk waa dañuy wax ni maanaam daf cee am nit ñoo xam ne ni dañ naan ñun sunu yoon lu ñu neex la ñuy def sunu yoon ci ëllëg sunu yoon am na ñu koy wax mais ñooñu suñ borom bu yomal xiyaamee moom it yoonum ca fam lay jëmee boo léegi danaan sama yoon ndax bi nga nekk ci àdduna da nga doon wax sama yoon nekku ci lu ma neex lay def alal rek wala dee loolu am na ñoo xam ne nii da leen koy jaral dañ koy wax mais suñu borom moom it ay sabab la ñu tegal kenn ko ci nekk daal la nga sabab lu di ko def dina la bàyyi nga nekk ci de waaye boo xasee ba faatu jeex na say jëf ca dagg na si fini foofu ngay xamee gañ ba perte àdduna gañ ba perte la woon ndekete foofu nga koy xamee mais si fini kon nag dellu siwaat leen seen xel yéen ñi nga xam ne nag ay boroomi garaat ngeen ay boroomi ndombay tànk ngeen kenn ku ci nekk secteur ba nga nekkee seddal de na nga sedd de seddal bu baax a baax a baax na nga sedd li ngay def bu baax boo ko defut wallahi bu ëllëgee bul mere kenn voilà te àdduna lu yomb la surtout nag ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci sunu
réew mu ndaw mii nga xam ne nii daanaka mën naa ne ñun ñëpp benn lañ ndax Sénégal rëyut, adduna bi moo fi gën a tuuti, du dëkk bu rëy, dëkk boo xam ne dañ ne la 18 millions habitants la. boo ci génnee sax étranger yi yaakaar naa ne est-ce que danañ ko mat. nga dem ci dëkk yoo xam daanaka mat nañ milliard, wala ñu nekk ay 45 millions, ay 52 millions. xam nga loolu mën naa ñeent te Sénégal, te boo demee ci seen réew yooyu da ngay fekk ñu organiser boo xam doo xam lu ko waral. nga xam ne loolu yëpp dañoo liggéey, dañoo xam ni ñoom ñooñee liggéey seen réew yi dañ fay jóge ëllëg seenu njaboot dañ leen di remplacer. moo tax nag ñu yamale ñëpp. nga xam ni kon loolu mooy li nga xam ne ni mooy li gën. ñu bàyyi di xiiroo di ŋaayoo di xëcc ay intérêt yoo xam ne ni amaluñu benn njariñ, parce que intérêt yooyu ñuy xëcc noonu intérêt yooyu la ñuy gis. moo tax dañuy dem ba fàtte réew mi ni dañ ko war a jël teg ci sunu kanam, te intérêt yooyu nag daa am loo xam ne bala nga cay egg faaw nga jaar ci intérêt yooyu noonu ba door caa egg. waaye ci kaw ñim ko jaral, ñim ko jarul dañ koy teg ci suuf, dañ koy moytu ndax xam nañ li nekk ci ginnaaw intérêt yooyu noonu. moo tax borom xam-xam yi saa su nekk dañuy wax ni àjjana ay naqar a ko wër, ay naqar. àjjana ay naqar moo ko wër. da ngay nekk ci naqari rek ba ñu rëbax bin àjjana. safara bànneex a ko wër, bànneex ay neex-neex moo wër safara. da ngay nekk ci neex-neex yi rek ba ne rëbax ci biir safara. loolu du samay wax, waxi borom xam-xam yi la, te loolu yëpp lu am la. ndax ki nga xam ne ni dafay dunde sama yoon, lu ma neex lay def, fu ma neex lay dem, lu ma neex lay jëf, wala yooyu yëpp da ngay dem ba dafay doon loo xam ne ni ak jaay lay doon ci yow, ak beew ak mbew. mu am si ñoo xam ne nii lii nga xam ne mooy ay manifestation wala ay yàq, wala maanaam lu jëm ci ay violence, loolu am na ñoo xam ne chaque jour dañuy ñaan muy bañ a am ci réew mi. ndax lu waral loolu, seen loxo daa jotul seen poos. bu nu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndekki, bala ñuy am dépasse fu ne la ñuy dugg. xam nga ñooñu moom ñaanuñu réew mi di nekk ci fitna, ndax ñoom la ñu nekk rek fitna la. am ñoo xam ne nii xiifuñu, seeni compte fees na, seeni biir fees na, seeni lex génn na. ñu fàtte ñi nga xam ne dañoo lompañ te suñu borom boole leen ci biir société bi, waaye fàtte nañ loolu. ndax lan? ndax seen biir fees na dell, xalaatuñ ki xiif. nga xam ni rek li ñuy def moo xam boroomi garaat la wala ñi nga xam ne ni ay boroomi ndombay tànk lañ. chaque jour loolu nga xam ne suñu borom da leen koo sédd wala sabablu nañ ba jot ca loola, nañ ci sóoraale bu baax a baax ni ëllëg luy ñëw la, te balaa ëllëg am na lu fi jaar muy barsàq. bàyyi leen xel loolu bu baax a baax. barsàq moom ku ko dul xalaat lu la neex defal. fu tara ngi noonu, fu tar ta metti. bàyyi leen ci xel de. ndombal tànk wala ay garaat buñ la ko dénkee tax ngay def la neex, suñu borom bàyyi leen xel bu baax a baax xam ne moo bind ay jaamam. jaam ñi dafa leen bind ba pare wutale leen ci lépp, ci seeni doxalin, ci seeni jëf. kenn ku nekk sa jëmuwaay, kenn ku nekk sa tolluwaay. wala yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la. kon yaakaar naa ni politique bii ak yii ñuy defante manoon naa ñàkk de. man de loolu laa gëm, lu mën a ñàkk la. réew mi bu nu ñoree du nu talu sax nekk di xiiroo ak di ŋaayoo. nañu fexe réew mi mucc, ñu liggéey, ñu avancé comme fi nga xam ne foofu la àdduna bi tollu tey. mu jëm ci wàllu monde digital bi nga xam ne ni réew yu baree bari ñu ngi ciy former seeni xale ak seeni ndaw. ndax xam nañ ne xeex yóbbul fenn am réew, xuloo yóbbuwul fenn am réew, jàppal bàyyil yóbbuwul fenn am réew, atte yóbbuwul fenn am réew. chaque jour ñi loolu yëpp mënoon naa
jeex ci réew mi, wala bu jeexul mu wàññeeku bu baax a baax a baax a baax ba deñ fi. ñu dindi parparloo tege fële, ñu boole lépp bokk ndey bokk baay di xàccandoo dóorandoo.